asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm ak wér di ciital njiitu kër gi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si biir ak soxna Masalla di nuyu soxna Gagne Sir Gueye ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxna Aminata Gueye tey dañu ñëw si mbir mu doy waar bu ñu interpellé fan yëpp mbokk si maladie neurologique aussi muy paralysie faciale la paralysie faciale dañu koy laaj li koy sabab nag mooy défaut de fonctionnement des muscles de la face maanaam sa kanam muscle yi fi ne muy suux yi ñooy am jafe-jafe pour fonctionner nga xam ne mooy tax kanam mën def ay mouvement te it partie bi muy gën a jàpp mooy li jóode fii jëm suuf partie inférieure bi lay gën a jàpp soo la dalee ni ñuy xàmmee nag ndax moom la wala du moom d'abord soo xoolee ki mu dal dafa am ñeent yoo mën a vérifier muy effacement des plis yi lii ngeen gis nii ku mu dal day effacé wu dootoo ko gisati xam nga yii moom léeg-léeg bu gaa yi naan soow mu siy tax léeg-léeg dootoo ko amati gém gi day demee côté te bu demee côté dañuy gis ni maanaam weng bi dafay jëm fi nga xam ni moo normal fa lay jëm la partie saine chute des commissures labiales mooy lii commissures yi dafay wàcc li ñuy wax commissure day wàcc la dale ñeenteel bi mooy gémmiñ gi dafay demee côté kon loolu su amee te it bi koy mujjee aussi bi ñuy jeexale mooy doo mën a siffler doo mën a guux say lex gonfler say lex nii doo ko mën ku mu daal moo mën a def noonu doo mënoo siffler aussi ñaar yooyu moom bu ñuy màndarga yi boo ko gisee nii rek xam ne paralysie faciale moo ko dal li koy indi nag mooy une lésion du nerf labial moo ko indi ñu koy wax nerf facial nerf facial boobu mooy jugee si suufu yuur gi jaar si ginnaaw nopp yaxu ginnaaw nopp gi jëm si visage bi tasaaroo si kanam gi moom mooy soutenir muscle de la face ñu wax le nerf facial su amee jafe-jafe mooy indi loolu di paralysie faciale bari na lu muy dal borom tension yi moo tax boo amee tension dee koy contrôler soo amee paralysie faciale aussi na ngay xoolaat tension yëpp na borom tension yi nerf facial boobu nag lan mooy rôle am na ñeenti rôle benn bi mooy commander les muscles de la face muscles yi nga xam ñoo ne si kanam gi tax nga mën def ay mouvement def sa kanam nu mu la neexee muscles yooyu nerf boo koy commander moo tax bu nerf bi amee jafe-jafe kanam gi du mën a yëngatu te bu lay jàpp paralysie faciale benn côté bi lay jàpp xaaju kanam gi mais lii lépp fii maanaam lii jëm nii lay jàpp beneen bi rôle bu nerf facial boobu mooy dafay moom mooy tax sa nopp di sensible bu si dara bu bruit amee nga mën ko yëg sensibilité boobu moo koy favoriser mooy tax aussi làmmañ bi di mën a sentir li ñuy wax le goût mais bu la dalee da ngay perte goût déjà ñeenti rôle am moom li ñuy wax le nerf facial mooy favoriser sécrétion li ñuy wax rangoñ maanaam rangoñ pour rangoñ mën a am fokk moom muy dox liggéeyam normalement glande lacrymale yi indi rangoñ yi mooy yor seen fonctionnement mooy tax gémmiñ gi mën a am mën a tooy ndoxum gémmiñ moo ko mën mooy tax nga mën ko am mooy tax ngay am ndoxum bakkan kon nerf facial lu am solo la si nit kon lii mooy paralysie faciale su la dalee nag ba nañu ma si interpellé temps yi dama si laaj ay tegtal daañu leen jox ñaari garab ñaar benn bi sax mooy paralysie faciale périphérique moom mën na wér sax diiru quelques semaines maximum 90 jours te 90% ñi muy dal yëpp dañuy wér sans traitement kon bari ñi muy dal dañuy wér sans traitement mais su nawee persisté na nga wut ñaari reen yi mooy reenu mbul ak reenu fuuf ak mbul ngay boole bu nekk juróomi reen nga togg ko ba mu ñor si lii sa ndox genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññi si kàttanu yàlla dana amélioré douleur yi ñaari garab yoo xam ne dafay faj sax paralysie kon ngeen bàyyi si xel question yi ni ñu doon tey ñaar la ci daal nee na moom dafa gént melax waaw melax de moom pour le voyageur c'est redoutable pour kii tukki génte melax booy ba nga fomb yoon bi bàyyi yoon ba beneen
su dee nag ki toog waajul aw yoon demul fenn signe d'espoir la am na lu mu yaakaar loon daal yàlla mën na ko sottal. question bi ñuy jeexale mooy kii nee na noppam mooy metti mu bëgg tegtal ñaar benn bi mooy laaj soo amee laaj jëlal benn rek bu lii mooy laaj mooy gus bi mais soo ci jëlee benn si lii li ñuy wax gélule bu ngeen déggee gélule daay mooy lii benn bi rek mais lii yëpp gus la tudd benn nga si jël rek bu ndaw bi nga fayal ko moom sew xooj ko su ndox di ko toxal su nopp bi ñaareel bi gën a gaaw nag mooy reenu naajo boo jëlee reen rek xooj ko su ndox ba mu saf nga koy toxal su nopp bi si kàttanu yàlla moom bu la jigee moom tàggoo nga ak mat nopp ñeen tàggu fii di leen jox na beneen jotaay jërëjëf